bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi kon nu ñëw ci xadiisu ñaareel ak ñetteel noo bëgg a boole yaar yépp tey ci téere bii di nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar te sëñ mag bi dajale ko. kon mooy alxadiisu saani qawluhu waxam jene sallallahu alayhi wa sallam inna shaytaana naka shaytaane qaala wax na wa izzatika géñ naa ci sag tedd nga yaa rabbi yoo sama boroom laa abraxu duma deñ ux wii di réeral ak a bewloo xibaadaka sa jaam ñi maadaamat li fekk sax na arwaaxuhum seen ruu fii ajsaadihim ci seen yaram fa xaalte wax ar rabbu borom bi wa izzati giñ naa ci sama tedd nga wa jalaali ak sama màgg laa azaalu duma deñ axfiru di jéggal lahum ñel leen mastaxfaru nii li fekk ñi ngi may jéggalu. loolu mooy xadiisu ñaareel bi, daa bokk ci yi nga xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali woon jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi wax ne seytaane daa wàqanteeg yàlla sunu boroom ne ko sama boroom giñ naa ci sa tedd nga ne sa jaam ñi day li fekk seeni ruu mi ngi ci seen yaram danaa leen di réerloo di leen bewloo fexe daal bañ aw fi ma aw mu yoonu sawara. sunu boroom tontu ko ne ko may dey maa ngi giñ ci sama tedd nga ak ci sama màgg ne li fekk ñi ngi may jéggalu danaa leen jéggal. kon xadis boobu da nga ci dégg ne seytaane doole jim amee ci ni mu noonoo doomu aadama noonu ko lool ba pexem yépp rek mooy dox diggam ak boroomam. waaye da nga ci dégg nag yërmande yàlla ak njéggalam ni mu yaatoo. boroom yërmandeem ak njéggalam daa yaatu lool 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 lool. lim bañ lool daal mooy sax ci ay bàkkaar di def ay bàkkaar doo ko tuub sax ca loolu moom moo gën a bon sax jëmmi bàkkaar ba. kon seytaane noonu muy sonale nit di ko réeral ak bewloo di ko defloo ay bàkkaar jaam bi ma ngay jàmmaarloog moom ci di jéggalu bàkkaar yooyu rëcc yooyu muy saxoo di ko jéggalu yàlla te nag di bañ a fàtte charti tuub yi nga xam ne mooy tax yàlla jéggal la. kon loolu mooy xadis bu njëkk bi tey moo doon alxadisu saani. ñu ñëw kon ci alxadisu salis ci téereb nafaisu durar way xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam inna shaytaana naka shaytaane yati dana dikkal axadakum kenn ci yéen fa yaquulu tamu koy wax man ana kan xalaqa bind na asamaa asamaan fa yaquul tamu koy wax allahu yàlla fa yaquul tamu wax ko man ana kan xalaqa bind na al arda suuf sa fa yaquul tamu koy wax allahu yàlla fa yaquul tamu koy wax man ana kan xalaqa bind na nag allah yàlla fa ida wajada ndem daj na daalika loolee ahadukum kenn ci yéen fal yaqul na wax amantu gëm naa billahi ci yàlla wa rasulihi akub yonenteem. xadis boobu ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da caa wax ne seytaane dana dikkal kenn ci yéen ci am xelam di jax-jaxi am xelam naa ko kan moo bind asamaan su ko jaam bi tontoo ci am xelam ne ko yàlla de moo sàkk asamaan mu ne ko kan moo sàkk suuf jaam bi tontu ko ne ko yàlla de moo sàkk suuf. seytaan ne ko léegi nag yàlla moomu kan moo ko sàkk loolu da ko bëgg a yàq ak ngëmam bëgg koo jax-jaxeel xelam mi ba sikk sàkkule ko ci jëm yàlla ji ci ak ngëm. mu ne nag loolu ku koy yëg ci am xelam xeeti sikk sàkk yi ak jax-jaxi xel yooyu na xam ne seytaane la mu tontu ko na ko wax ne ko amantu billahi wa rasuli man gëm naa yàlla gëm naa yonente bi te leen yonente bi jàngal mooy yàlla moo sàkk lépp bind lépp te moom kenn sàkk ko. kon
xeeti jax-jax yi bu mu ci doon rek ci seytaane def saa yoo ko yëgee rek dangay wax amantu billahi wa rasuli loolu kon mooy xadiisu ñetteel